Purpose méttiwul tàngul quoi donc dafa xaw a classique de trop. xam léegi yow nga génnee fii déjà flow bi da nga xaw a changer sa flow sa style bi ni nga rabee déjà. donc c'est genre système gangster bi nga génnee pour wane ne vraiment man tamit bu dee métti rek mun naa ko. waaw mais ñun ñëpp xam nga gars yi en fait. ki soo see gala quoi ñan lañ. waaw non en fait je vais pas me mettre là xam nga parfois sax. c'est un peu sa rabaisser nga taxaw di wax di. naan diw wala. non bul tudd. en fait je veux même pas leur donner vraiment de l'importance. C'est toujours dans le hip-hop wala mais c'est toujours des gens du hip-hop. parce que en fait y a des gens yoo xam ne. il suffit que nga toog 2 mois kenn déggu la rek dañuy profiter ci loolu. non léegi daanu na léegi xamatul dara léegi nii léegi naa. xam nga peut-être parce que loolu peut-être ku xamul hip-hop moo ko mun a wax ci yow. waaw mais ñun da nga fàttali ne ñun suñu hip-hop bi daa néew ñu ci xam. donc en fait am na man lépp li may dégg si game bi su ma doon tontu di tikkoo tak. ok heure bi xam naa ne gën nañ kii xanaa dafa dof wala day xeex chaque jour wala day xuuloo chaque jour quoi. en fait am na yu bëri yoo xam ne dañuy def fii mais parfois baax na en passant. mais parce que est-ce que gisoon ne tey par exemple aujourd'hui ni ngay xëyee dem toppatoo li nga xamante ne mooy hip hop. bindi ay lyrics. donc xool ban son ngay musicalement tempo bi nan lay mel tout ça temps boobu ngay jël. est-ce que gisoon aussi tey les animateurs de hip hop temps boobu la ñuy jël pour kër def. préparer seen émission parce que loolu mooy yoon. ñenn ñi moom ni ku nekk li ngay liggéey da nga ko jox àqam. am na ay animateurs yoo xam ne au Sénégal foo leen gis respect nga leen di jox parce que ils s'acquittent maanaam li ñu war a def dañ koy def ba mu mat sëkk. te xaaruñu ci dara. yow Jacob ma jox la information ma ñàkk la jox information da nga may ut information. parce que avant tout ay journalistes lañ. voilà quoi on sent que yow tu es vraiment impliqué dans ce que tu fais quoi. mais li valable pour yow c'est pas forcément valable pour ñeneen. parfois day am ñoo xam ne amaana dañuy gaaw a fàtte ils ont la mémoire très courte. maanaam da ngay def 10 su baax nga def benn bu xaw a bon wala bu xaw a dëng. ñu jàpp ñu fàtte sa 10 su baax yëpp. non saa yi liggéeyatul léegi saa yi defatul lii saa yi deful lii moo tax juste parfois day baax rek du sax réew quoi du réew fa dëgg yàlla. mais wan leen ne rek amaana mën naa def li ñëpp di def mën naa ko quoi. parce que tey jii mais man maa choisir nite. maa choisir nite parce que man je me dis que mes problèmes personnels naa dem lijjanti ko ci mbedd mi quoi. Sénégal chaque fois suñu wax hip hop dañ naan 4 branches la. hip hop du 4 branches hip hop 5 branches la. ñu bëri xamuñu ko. dañ naan DJing. MCing graffiti. breakdance ak breakdancing. mais dañ ciy yokk knowledge. xam-xam. knowledge mooy 5e pilier hip hop. ok na ko gars yi xam quoi.